di nuyu Serigne Aspirant Seck di ko sargal bu yaatoo yaatu ci tey lii mu def muy bés bi mu woote muy ak bésu cant ku ne xam na ni bés Makhfouss ci bés ëpp na kon tey bu ñu joxee possibilité bu doy ne ñu am bés Makhfouss fii jàmbaaru Serigne Modou Makhfouss Mbacke boobu ñu fas yéene ànd ak moom guddi gi kon Serigne Aspirant Seck borom leeral lépp leer na di leen wax rek que ni établissement boobee ñu naan établissement ya Salam ñuy yëngu ci li nga xamante ni mooy agriculture di yëngu ci élevage di yëngu ci yeneen yoo xamante ni lépp day laal développement waaye itam day créer emploi ñu yëngu ci am li nga xamante ne mooy événementiel année bi di seen première année macha allah kon Serigne As ñu ngi lay bëggee di kontaan loolu ci initiative bu rafet bi macha allah di tam aussi nuyu kilifa yi nga xamante ni ñëpp ñu ngi fii muy soxna di góor yàlla ci ñi ñu mën a tudd seeni ay tur ak ñi ñu mënul tudd seeni tur ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. di ko tibbee ci sunu biir xol kon dañuy àndandoo seeti sama waa kër maam ñoom nga xamante ni tànn bu nu tànn ku sopp Seyduna Aliyun defal nii ñu màggal jàmbaari Xaybar ja wa Aliyun دفلت بعينين وكلت رندا كوسك ينن صلى الله يا جارك يا رسول الله يا جارك حسبي الله ويلي يا رسول الله يا كريم ربي المصطفى يا رسول الله بكل جتما يا رسول الله خير الناس عبد الله مصطفى أمينة موسى يا رسول الله خير الناس عبد الله مصطفى أمينة موسى يا رسول الله خير الناس عبد الله مصطفى أمينة موسى يا رسول الله سكوتي جتما يا رسول الله ينتي ببيرتي يا رسول الله يا درم الجليون يا رسول الله سبي سلفال مكين يا رسول الله سبي سلسال مكين آيتين بدر يدين آيتين بدر لا إله إلا الله آيتين
أنا صبي أنا كسبي أنا خيتك حب أنا صبي أنا كسبي أنا خيتك حب يكتلي وحدك حب يكتلي وحدك حب يا إمامنا يا الحمد لله
suñu xarit la suñu wëllëre la suñu sëriñ la suñu lépp la ñoo bokk nekkandoo fële ci Ndakaaru mu ñuy taxaw ci wàllu diine jeeg wàllu lépp daal kon su amee gis rek amul dara loo xam ne nen mu mën a tax comme Ndakaaru te mu ñëw ba ci moom te wax dëgg yàlla kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax ma àndal nag sama xarit ji bi sama xarit sama doomu ndey sama grand moom tamit ànd bi yàqu ci dara yàlla na ko fi yàlla bàyyi moom it ba bi di ñëw ñu mën a àndaat wax dëgg yàlla kontaan naa bu baax a baax a baax a baax rëccuma lu mu fi doon ñëwee fi laa yenn teral na ma ganale na ma defal ma lépp présenté moom lépp mu bokkam mu am kontaan naa ci bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla na mu yàlla bàyyi ñëpp ba at bii déwén ñu fekkee ko def ko bu baax a baax a baax a baax te kenn bañ a manqué kontaan naa bu baax a baax a baax a baax rawatina ci Papis mi taxaw maam Asmale ñoom ñëpp ci ñàkk ci ànd bi dëgg yàlla nit bi ma xamante ne si base ba léegi ñoom mën noo doxalee neneen waaye dañoo mel ni ñoo bokk ndey ak baay loolu nag dara duñu ko rafet yàlla xam ne ne Ndakaaru rek lañ xamante Ndakaaru rek lañ xamante kon loolu defe naa bu fekkee ne ñun ñaar dañ da ci am lu caaxaan wala dara lu egsi fii vraiment kontaan naa bu baax a baax a baax a baax di jéggi ñun ñëpp dana fi yàlla bàyyi ñu fekk ay démb déwén ànd ak xéwal yu bare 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 jërë ngeen def. suñu borom yi moo ñu ko gën a xam sax c'est-à-dire daa toll foo xam ne li may taxaw fii di ko sant kër gër ma ñaanal ndax it yéen ci bi ne ñaan bu tegee ci kumpa yàlla dafay am lii ñu ngi def nii di ko sant ko gërëm sax moom bëgg waaye nag Sëriñ Fallu Mbacke radiyallahu anhu daan na wax na jaajëf baat bu gàtt la waaye bu jëful dara lu ko nit te lii luy suqali njaareem la luy jëmale kanam njaareem la te kenn ku ci nekk war nga caa mën a bay sa waar Sëriñ As nag bu sosee lii ñuy def premier lancement fii ci théâtre du Verbe bu Diourbel dajale doomi jullit yëpp nga xam ne ñoo nekk Diourbel jël lii kenn ku ci nekk mu dara jaale la te bu ko neexoon dara jaale ko ay borom milliard ak i borom million am na leen xam na leen man xam naa ko waaye bu bàyyi loolu yëpp def ngir kóllëre kenn ku ci nekk xam-xamam démb mu jàpp la tey jël lii dara jaale la kon day def day firndeel li ci ko wax ne buy ànd ak moom bu ne yàlla rek tax mu ànd ak yow yàlla rek moo tax mu ànd ak yow te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon bu ñu demee ba yowmal qiyaam ba yàlla retourné jant bi ba tolloo boppi jaam yi ñu dégagé kiiraay yi doxoon suñu diggante jant bi da nga gis ñoo xam ne ñàkk li dana leen jàpp ba ci seeni da nga gis ñoo xam ne dañu ñàkk ba ci seen i ndigg gis ñoo xam ne dañu ñàkk ba ci seen i dërëm gis ñoo xam ne dañuy muur ci seen ñàkk da nga dend nit comme nii ma dendee petit aw dégg yuuxu boppam ne dañuy baaxee ndax naaju tàng waaye Yonent bi cité ne 7 personnes yi ñu yëg naaj boobu bokkoon na ca ñaar ñoo xamante ne dañoo xamante ci yoonu yàlla bu ñuy dajee ci yoonu yàlla la ñuy daje bu ñuy tàmbaliku ci yoonu yàlla la ñuy tàmbaliku wa rajulaani tahaabaa fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi te moo ñu boole ñun ñii ñëw kon bu jëlee yi def ko tuddee ñu ko ñun ñii doomu dëkk bi ñuy ay magam ñii di ay bàjjenam ku ñu mel ni suñu bàjjen Penda Cissé tabaarakallah ñii di ay xaritam ku ci mel ni Mamadou Diop bi doon wax léegi ak ci kuréel mi ak mbokk moom ci wet loolu tabaarakallah day wane ni nit ku dëgg la te dëgg rek moo am solo yàlla yàlla taxaw ko yàlla yàlla eggale ko moom ak gaayam yi muy àndal bu ñu ci tuddee maam As Camara rek nga xam ne suñu mbokk la moom it mu am taxawaay bu man sëkk ci réew Sëriñ As moo bëti aw bi général di ñaan yàlla yàlla taxaw leen yàlla eggale seen yéene lépp lu ngeen bëgg yàlla ko yàlla gën a dimbali leen ba ngeen jot ci loolu kon nag ñu ngi sant ñëpp. ñu ci teew ci jotaay bi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell mooy nuyoo bu lislaam comme ni ñu ko waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah
di jël kàddu ci turu établissement Ya Salam lu caagin ne ñoo ci ëpp xam-xam wala ñoo ci gën a féete kaw waaye te di ak sas boo xamante ne gone yi jël nañ ko teg ko ci sama loxo ànd ceeg seen PDG président directeur général Serigne Aspirant Seck ñu koy ñaanal yàgg yokku ak wér ba nga xam ne lépp lu mu namm ci Sénégal rawatina suñu diwaan bii di Njaare suñu borom defal ko ci lu kawe jortam du ma dellusiwaat nag fi nga xamante ne ñoom jéem la fa lañ tolloon ndax li mu wax doy na sëkk bu ñuy lancé établissement Ya Salam mu nekk établissement multifonctionnel ñu andi ko fii ci théâtre de verdure di ci woo ay tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci woo gaa yi tàgg Serigne Touba ñuy tàgg Serigne Alhaji Malick Sy di ci tàgg Serigne Baye Niass kon loolu ak tawféex la kon établissement bi yàlla na egg foo mag ña eggoon wala mu sut ko ndaxte képp wax na ko bu ko neexoon tey mu jël établissement bi yóbbu ko feneen wala mu doxee neneen mais pour diminuer taux de chômage bi moo tax mu andi ko fi te yi xamal ne mbooloo mi établissement Ya Salam comme ni ma ko waxee sànq établissement multifonctionnel la dinañ def BDP dinañ def commerce général dinañ def import export dinañ def prestation de service li may wax nag saa su nekk mooy Njaaréem dañuy am pays di xëccoo ndaare ndax doo am loo xam ne jege na la tey mën li ñuy def nga di ko jigaat di wuti feneen ñu ngi lancé appel à toutes les autorités ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu ñëw teg établissement Ya Salam loxo ndax la leen ci waroon moom la leen teggi tey di ci góorgóorlu ak ay propres moyens ndaxte gone yi kat ñu leen gis ni ñu soree seen i lakkos juróom noonu la seen i gis-gis àndee noonu la seen i bëgg-bëgg àndee moo tax ñu ngi lancé appel à toutes les autorités ñu ñëw jàppale le PDG Serigne Aspirant Seck ngir mu créer ay emploi ci ndaw ñi nit ñi nag seede nañ ko ne nit ku baax la kon dañ koy ñaanal mu yàgg ndax mbaax du weesu mbaax te itam lii mu def produire doomu Diourbel muy Makhfouss mënoon na koo jël génn jéggaani ko ndax am na relation yi mën na fi andi Cheikh Diop Baye mën na fi andi keneen mën na fi andi keneen waaye lim gëm mooy Njaaréem produit Njaaréem la gëm kon ñun ñëpp nañu maase jàpp ci établissement bi ku nekk def ko sa moomeel bopp te it ñu am habitude di consommer produit local waaw Serigne AC international la waaye Njaaréem la tàmm kon nag ñu waa Njaaréem nañ saxoo établissement Ya Salam te li wax ne établissement Ya Salam ñu ngi ci ay projet lu ci mel ni ab alimentation générale benn grande épicerie boo xamante ne comme seen teraanga lay doon ñu ngi ci projet def ay salle de musculation lépp loo xamante ne day créer emploi Serigne As ak établissement Ya Salam pare nañ pour nekk ci kon nag di sàkku waa Njaaréem ñu gën koo jàppale gën a jàppale seen bopp mooy jàppale doomi Njaaréem kon établissement Ya Salam ca kaw ca kanam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp comme niñ ko waxee.
waa tribunal kamna borom la diggante man bu yàlla jaay mu ngi metana la medd ma lay bira bee fandar mo ate mu defa jaabawe ko se do sari mu ma sa dina dirana ndar sen mama yaay Ahmadu Dam yo me de baade yaay de ma wuyu nu Mbacke ne ma na doone Muhammadan Mbacke jaka jotu woon daare mi Touba ngi tay Touba ngi tay ko daare woon mo gën di lay ku ka soppala o Cheikh Baba kenn ko sooru tay Cheikh Baba yaa Ahmadu Dam yo me de baade ma wuyu nu Mbacke ne ma naam doone Muhammadan Mbacke déglul ma wax la waral magal ga ngeen xam ne Cheikh Bamba reyal na mam ga déglul ma wax la waral magal ga ngeen xam ne Cheikh Bamba reyal na mam ga waaw doo leen ñëw ñu concert wala da ngeen di liw doo leen ñëw ñu concert déglu ma wax la waral magal ga ngeen xam ne Cheikh Bamba reyal na mam ga misaalu ama jey sesin moo di at ma moo dun le moom Sëriñ Basiru nekk ma ne la yàlla defaloon kalima fil daxu defal ko Ibrahima ba yàlla buur bi farataat Tabaski ak Tamxarit may na ko gaay Mbàkke Cheikh Bamba yaa nu man borom fekko ci àdduna morom tooña morom dañu waa xarnu bee sotti ñu xeewal dunu tay yu rëy rëy bale wala ba nuy dundal bàyyi di tay xam ngeen ne xel du daj na bi gumba gu ndaw gumba la fer tayam na meer lu ngeen jaawam te amagul ko kaw a maat te xamagul yoon wa jumeen La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam
عليه وسلم
Come on,
Baay Makhfouss Mbacke liggéeyal boromam ba am li mu am Yàlla ma jóg liggéeyal Baay Makhfouss Mbacke liggéeyal boromam ba am li mu am Bambey